baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. Président Moustapha Diakhaté ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay. ma fàttali ne yow yaa jiite woon groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar tey ñu waxtaanee ci li nga xam ne mooy actualité caricature kii di prophète de l'islam Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu yi nga xam ne président français yëkkati na ko ban commentaire nga ciy def. waaw d'abord xanaa metti lu ko rek ñaawlu ko di yëgal waa Sénégal ne président Macron nee na moom France ñoom du ñu bàyyi caricature. waaye loolu moom bu ko waxee waxul dëgg. ndax maa ngi parli nit ñi ne journal bi tudd Charlie Hebdo avant mu di ko tudd mi ngi tuddoon Harakiri. dafa mas def benn caricature ci général de Gaulle ñu yóbbu ko tribunal condamné ko tere journal bi. kon France ñoom bëgguñu ko caricature général de Gaulle ba taxoon ñu condamné journal bi kon damaa jàpp ne France bu sañee bañ ñu caricaturer général de Gaulle jàpp naa ne war naa nangu jullit yi bañ ñu caricaturer seenu yeneen. kon encore une fois président Macron wax jooju mu wax du waxu kilifa. waxu caaxaan la li ma jàpp nag mbéjum kanam la borom ma ko war a fajal boppam. les pays musulmans dans le cadre de l'OCI ñoom ñoo war a jël seeni responsabilité xeex ak France ci ba ñu bàyyi caricature xeex bi nag jàpp naa ne ñun mën nañ ko gagner xëy na la conquête bi fi indee seeni arme di conquérir suñu réew di ko dominer sur le plan colonial xëy na boobu mënuñu woon waaye tey jii moom c'est une guerre économique te jàpp naa ne li France di gagner ci suñu réew yi moo ëpp li ñuy gagner ci France jàpp naa ne boycott bi nga xam ne président Erdogan mi ngi ciy woo réewu jullit yi bu ko ci ñëpp wuyee defe naa balaa yàgg tuuti rek France moom dana bàyyi caricature Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. ndax jàpp nga ne waaw ñuy xarit waaye am nañu intérêt. ndax jàpp nga ne Sénégal mën na wuyu Erdogan si woote googu ndax mën na boycotter produits français yi. da caa war a bokk de ndax damaa jàpp ne Sénégal gi nga xam ne 95% ay musulmans lañ koo wax ku ne mu ne moom daa bëgg yonent bi. bu fekkee dañuy saaga yonent bi jàpp naa ne xeex boobu moom Sénégal moo ci war a jiitu rawatina ci état bu Sénégal. ndax buñ ko fàtte bi nga xamee ne France dañoo rayoon ay journalistes yu Charlie Hebdo président Macky Sall dafa demoon ñaawlu ko. ma jàpp ne aussi bu fekkente ne waa France dañoo continuer di saaga seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma jàpp ne aussi état bu Sénégal rawatina ci président Macky Sall moom daa war a bokk ci xeex ba. waaw war na cee bokk mais ñun dafa bëri ay produits yi nga xam ne dañ koy jëli bitim réew. déedéet waaye xam nga ñun France li muy am ci ñun li nu France di jaay moo ëpp li ñu koy jaay kon jàpp naa ne ñun bu ñu boycotté produit France moo ci gën a loolu rawatina ci du xeex boo xam ne benn réew moo ko war a xeex bi li ma jàpp mooy pays aussi yëpp ñoo war a daje def comme session extraordinaire jël résolution ni bépp réewu jullit bu fa produit France duggati bu fa duggee ba noppi nañ ko fa bàyyi ne yàq bu porox jàpp naa loolu buñ ko defee léegi tey France moom bàyyi nag di foyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que nag yëf yi day bëgg nekk nag ak yabaate yow bu ñu caricature général de Gaulle ñu dissoudre ñu national bi bëgg démb président Erdogan bi mu ne président Macron dafa tàggoo sagom mais dafa dof mais France mel nañu ñu tiir woo ambassade bi France bi nekk Turquie wax ji dul jeex bu fekkente ne président Turquie amul sañ-sañu wax ne président Macron dafa dof ndax France ñoom ab journal sañ na fa di caricature yonent mu yor ay bomb wala mu yor ay jaasi di rey nit loolu jàpp naa ne que maanaam xeex boobu moom dafa war dakk ndax loolu ak yabaate la li comme nag ñoo la waxoon sànq rek pesum mbéjum kanam moom borom ma koy fajal boppam te jàpp naa ne tey jii moom sur le plan économique réew aussi yi war nañoo mën a xeex ak France buñ xeexee moom dañ ko gagné bu ko defee ndax balaa yàgg daañu bàyyi seen caricature bi ñuy def parce que nag France moom bu ko réew mi ñëwee maanaam buñ ko boycotté jaayatuñ ko pétrole jaayatuñ ko gaz li muy jaay jëndatuñ ko yaakaar naa ne léegi tey ay mbiram moom féete boor. tey yaa ngi wax Sénégal wax na cee bokk mais gis nañu Thiel autorité yi ba tey gisaguñ leen. déggaguñ leen ci jaaxal na ñëpp de Thiel li Macky Sall ji de moom wax dëgg yàlla kiimaan la kilifa yi diine itam nag wax dëgg yàlla seen Thiel ji moom jaaxal na ma dégg naa nag am na ñuy waaj ñoo ngi réagir par contre goutte mais ñu ngi waaw damaa jàpp nag dañoo waroon a réagir ndax tey li ma xam mooy bu fekkoon ne li tubaab yi def li tubaab yi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko waxoon Sëriñ Tuubaa wala Cheikh Siraj Malik wala Maam Abdoulaye Niass wala Cheikh Ibrahima Niass wala ñu wax ko Cheikh Bou Kounta Ndiassane wala ñu wax ko Cheikh Omar wala ñu wax ko Imaamul Mahdi kon jàpp naa ne jullit Sénégal duñu niñ ne tekk duñ ci ne tekk te man nag jàpp naa ne képp koo xam ne ku ñu fonk fu ne fii ka tax ju fonk la mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jàpp naa ne aar yonent bi moo nu gën a war sax aar suñu sëriñ si kon jàpp na xëy na loolu xëy na bon erreur la
xëy na daañ ci jóge pour que France xam ne jullit Sénégal rawatina seen kilifa yi diine wax ji neexu leen te jàpp naa ne ñoom bu ñu yëngoo rek. sax mbir mi dina ëpp solo buñ ko bàyyee président Erdogan rek mu di ko xeex damaa jàpp ne ñun waa Sénégal président bi Macky Sall war na ci dugal waaye ñi ko war a jiite dëgg nag. mooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi diine Sénégal rawatina kilifa yi diine jullit. wax ci beneen phénomène ñu déggle ci tamit nga ci ñaax ñu criminaliser muy phénomène immigration irrégulière tey ji nan la ñu mën a def ba àgg foofu nga digle. waaw xam nga maanaam li ñëpp seetlu mooy fan yi moom xale yi faatu ci bi géej gi dafa bari. te 2016 bi nga xam ne terrorisme dafa ñëw bari Mali Sénégal dañoo suppar ñu woon code pénal bi. indi loi bu bees tudde ko la loi antiterroriste maanaam loi buy xeex terrorisme. ma jàpp ne nag ginnaaw 1960 ba léegi benn terroriste reyagut benn Sénégalais fii ci biir réew mi. te nag diggante 2000 ak léegi moom maanaam ay ñi dee ci ñi géej gi rey ci immigration clandestine kenn xamul nu mu toll. ma jàpp ne kon xeex immigration clandestine bokk na ci farat xeex boobu nag bu ñu dee xeex. ñi nga xam ne ñooy dund ci jaaxle jeunes yi ñooñu lañ war a xeex mooy ñi defar looco yi ñi defar pirogue yi. ñi koy jënd ñi nga xam ne ñooy wuti client. ak di leen yóbbu ñooñu la ñu war a xeex maanaam fexe ba biir Sénégal kenn dootu fi mën a defar looco buy dem biti yóbbu ay immigré kenn dootu fi mën a organiser voyage buy dem maanaam ay voyage boo xam ne dañ jël ay looco di ci dem bitim réew. loolu nag jàpp naa ne lu mën a nekk la muy loi yoo xam ne dañ koy def muy loi yu métti kuñ ci jàpp ku ne. ñu teg la daan yoo xam ne sax xel dootu ko xalaat benn. bi ci des mooy code diggante boo jàppee Ndar ba ngay dem les îles Caravanes. muy la côte sénégalaise muy tefes gi ñu def ba un dispositif de surveillance. avec des caméras de surveillance avec des polices des gendarmeries su ko defee benn nit dootu mën a defar ab looco benn nit dootu mën a jël ay looco di ko teg ci tefes gi pour di ci dugal ay nit. je crois que loolu vraiment pour sauver ay bakkanu Sénégal loolu war nañ ko def rawatina ci nag ci constitution bu Sénégal. état bi dafa obligatoirement moom moo war a aar bakkanu Sénégalais yi. bu ñuy wax état bi nag mooy président bi kon moo war a jël dispositif ci wàllu yoon tere defar bateau pour dem yóbbu ci ay nit bitim réew. tere nit di jël ab bateau di ci dugal ay nit di dem bitim réew. tere nit di maanaam di dugg ci bateau ngir dem bitim réew teg ci daan yu métti jàpp naa lu mel noonu bu ñu ko defee parce que li nga xam ne moo ne këtt na joor mooy nu ñu def ba. aar bakkanu doomu aadama yi ñooñu nga xam déjà dañoo jaaxle ba noppi ñu boole ci nag di leen dugal ci loo xam ne seen bakkan mën na caa des loolu moom ñu dindi ko donc man sama proposition ñi nga xam ne ñoom la concerné mooy ñiy dund ci jaaxle ñiy dund ci ñàkk yaakaar bi nga xam ne dal na xale yi ci jamono yi. Kon yow daal da nga dédouaner carrément candidat à l'immigration yi. non xam nga ñoom déjà ay victimes lañu. parce que bu ñu amoon la ñu bëgg du seen xel du xalaat génn réew mi. dañoo dem ba amatuñ yaakaar ci réew mi ñu dëkk. nit ko xam nag da ngaa dem ba am wuute yaakaar te ñàkk yaakaar googu nag jàpp naa ne lu ci ëpp état bi moo leen jàngalut ni mu leen war a jàngale. moo leen formé wu ni woon mais rawatina ci état bi maanaam état Sénégal 1960 ba léegi nañu waroon a liggéey dañ ko liggéey parce que buñ ko liggéeyoon xëy na doomu Sénégal seen xel du dem bi jël ay loo ci dem bitim réew parce que damay wax ne 1960 Sénégal ak Corée du Sud gii ñoo tolloo woon développement Sénégal ak Tunisie ñoo tolloo woon développement tey jii boo demee ci ñaari réew yooyu nga xam ne raw nañu bopp kon xale yi le fait que ñoom amatuñu yaakaar ci seen réew du loo xam ne ñoom ñoo ko teg seen bopp maanaam seenum réew moo leen waajalut seenum réew moo leen préparé wut ba ñu mën a tedd ci biir réew mi tax ñu bëgg a dem kon ñooñu maanaam pour man mënuma leen a maanaam xarab ñi nga xam ne bokk na ci aussi ñi am responsabilité pour tax xale yi di bëgg a réew seen i waajur la kenn ku ne naan way doom ju maanaam jur yaradal du jur mu dee waaye mooy jur koo xam ne mënul dara su ko defee xale bu nekkee ci kër gi di waxambaane te amutum xëy daanaka da nga koy jàppe yow comme ku dee xam nga nit ki bu fekkee boobu am doom ba pare di ko gisee noonu moom ci boppam aussi dem génn mam faatu ci àll bi moo koy gën a mu toog ci kër gi ñu di ko xool parce que Sénégal moom maanaam mbir yi moo demee noonu bi ci des mooy ci biir askanu Sénégal dañoo dem ak ci foo xam ne dañoo jàpp ne ku amul alal rek bokkatoo c'est-à-dire jabar sax doo ko mën a am ab sëriñ sax doo ko mën a am kenn du la faale maanaam boo magoon ci kër gi boo daray xew ñi nga xam ne ñoo am alal ci kër gi ñoom la ñuy déglu am réew nag bu àggee foofu réew ma ci boppam moom feebar na kon encore une fois état bi li mu war a def war na ko def li mu def war na ko def mooy fexe ba nit ñi gën a jàng gën a am métier gën a mën a am lu ñu def loolu état bi war na ko waaye nag état moo war a wutal nit ñi liggéey bi nag mooy njaboot bi aussi pression bi ñuy teg ci seen doom yi ñu teg ko suuf
maanaam am alal kooku maanaam nit ki li ko war rek mooy sabablu am nag maanaam ci feneen lay jóge askan wi aussi ñu jàpp ne nit koo xam ne yorul rek tekki woo dara loolu dañ ko war a tekki. kon bu ma la déggee ngay wax c'est pas à 100% responsabilité état. non rek kay xam nga état moom lépp lu am ci réew mi état mooy responsable. lépp lu fi am. am na ci responsabilité bu rëy bi mais nag responsable du moom rek c'est-à-dire famille yi aussi am nañ ci responsabilité. ak askan wi ci boppam nag ni mu gisee alal. maanaam réew moo xam dañoo dem ba ku amut ñu ne ko kon ku fa amut da ngay jàpp ne yow moom dem faatu ci àll bi sax moo gën. da ngay gàddaay la ñuy def gàddaay yàgg na am ci réew mi dem ci nekk ci dëkk bi tekki woo dara ba yàgg nga jotee ba nga dem sa yoon. c'est-à-dire ñii en réalité dañuy gàddaay. mais nag loolu responsabilité effectivement état am na ci mais njaboot famille yi maanaam wajur yi ak askan wi aussi am nañ ci responsabilité pour man xale yi moom ay victimes rek lañ. d'accord président tey ñu gis ne réewu Afrique yi ku ci nekk immigration ni nga koy traité c'est individuel ndax jàppoo ne jot na ñu booloo liggéey ci ñu am benn politique immigration bu baax. kay loolu moom moo ñu ci mën a génne waaye bu fekkee kenn ku ne da ngaa teg sa koñ rek di organiser sa immigration du sotti. parce que li ma jàpp mooy li tàmbalee Mauritanie ak pays CEDEAO war nañu ñoom ñu am même politique d'immigration boo xam ne ñoom ñooy discuter ak Union européenne. di signer ay contrat bu ko defee ñoom bu ñu soxlaa ay liggéeykat ñu ñëw ñu jox leen ko bu liggéey ba jeexee ñu dellu si. loolu benn la bi ci des aussi jàpp naa ne war nañu mën a organiser mutualiser maanaam boole suñuy doole. ba mën di maanaam saytu ba mën di surveiller. maanaam di xool tefes gi li tàmbalee Nouadhibou ba ngay dem ci gannaaw Nigéria. bu ko defee benn nit dootu fi mën a defar ay pirogue te ñi di ko jël. benn nit dootu mën a jël départ ci biir réew yi pour di jaar ci géej gi di dem Europe. kon effectivement jàpp naa ne li war a def mooy maanaam réew yi nga xam ne ñoo ko seq ñoo bokk tund wi dañoo war a toog waxtaan. te naka la ñu war a def pour xeex immigration pour que ñi nga xam ne dañ ciy dund maanaam ñiy defar bateau di yóbbu ay nit ñooñu moom loolu boobu liggéey moom ñu dindi ko. loolu moom jàpp naa ne wax dëgg yàlla buñ ci boolee sunu doole mooy gën a efficace. tey jii nga foog ne assemblée nationale lan moo war a doon taxawaayam ci bile processus. waaw assemblée nationale moom xam nga man damay proposer ñu criminaliser le fait que nit ñi defari bateau ak di organiser ay voyages. loolu moom assemblée nationale mën na ko def parce que ay loi lay doon loi nag assemblée nationale moo koy woote. par ci li ñuy wax proposition de loi. mais nag li ma jàpp mooy lu mel ni lii moom gouvernement bu Sénégal moo ko war a jiit mooy war a jël loi yi. te noonu l'assemblée nationale. maintenant l'assemblée nationale mën naa def ay commission d'enquête parlementaire mën naa def audition woo ministère yi mu concerné laaj leen ba xam lu tax xale yi di dem ci géej gi nii. ak naka la ñu war a def pour saafara effectivement assemblée moom loolu mooy liggéeyam. di contrôler l'action du gouvernement di évaluer mais malheureusement nag Sénégal moom bon depuis 1960 assemblée nationale moom rôle bi muy joué ci Sénégal du rôle bu am solo. loo bëgg a wax foofu. non depuis 1960 xam nga 1962 bi ñu jàppee président Mamadou Dia boobaag léegi assemblée nationale moom sikki mu président de la république loolu moom mooy dëgg gi. loolu la wax leen rek tey wax ko neex. yow nekkoon nga assemblée da nga bëggoon. moo tax ma wax leen li ma la wax moo tax ma man ko wax parce que bu ma ko néewuloon xëy na du ma ko xam man assemblée nationale moom vraiment rôle bi mu war a jouer ci réew mi anam ci këyit yi nag am na waaye wax dëgg yàlla maanaam gouvernement yi fi nekk ca Senghor ba ci Macky Sall. joxuñu assemblée nationale cër bi ñu ko war a jox ngir mën def liggéey bi mu war a liggéey. d'accord merci beaucoup président Moustapha Diakhaté. c'est moi qui vous remercie. merci. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey Baolinfo.net le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.